assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ñi ngi nuyu ñi nga xamee ne ñoo nekk ci live bi ñëpp ak ñiy waaje ñëw di dalal bu baax suñu ñaari gan yi nga xamee ne am nañ leen di docteur Ahmed Khalil Lo ak Serigne Cheikh Khalil Lo. comme niñ ko defee woon ci alxamis bi jàll ak tamit ni mu bokkee ci programme yi nga xamee ne Ngaabu TV dana ko jàllale ci weeru koor gi mooy ay live yoo xam ne lii jubluwaay bi du lenn lu dut dolleeku ci suñu mbirum diine rawatee nag yi nga xamee ne ay lënt la yoo xam ne yu tiiw la wala bokk yi nga xamee ne ñu bari ci ñun dañu koy def te fekk dafa dàqonte ak li shariatul islam santaane. suñu jotaay bi jàll nag jot nañu waxtaane ci ñaari thème bi ci njëkk di maqasidu siyaam te mooy jubluwaayu koor te mu ñaareel bi nekkoon xaalu salaf fi ramadan. saxaaba yi ridwanullahi alayhim nan ban melokaan lañ daan yor su weeru koor masaana ñëw. incha allah tey ñu bëgg a ñëw ci suñu ñaareelu xalqa ci xalaqaat yooyu nga xam ne danañ ko amal ci koor gi ñu ciy waxtaanee beneen thème ci thème yi nga xamee ne tànn nañ ko. thème bi di al fatwa wa xuturatuha te mooy ubbee di jéema ubbee ci diine te fekk la ngay ubbee dara nekku ci noona li la neex rek ak li nekk ci sa xel ak li dëppook sa bànneex bakkan ngay tontu ci suñ lay laaj danger bi nga xamee ne mi ngi ci. ñu fas yéene ci ànd incha allah ak docteur Ahmed mu nekk ci wet gi Serigne Cheikh Khalil Lo ak taaliqaat yi nga xamee ne dana ko def incha allah. kon dañu jël kàddu gi rek bañ a guddal jox ko docteur su ko defee incha allah mu nuyoo ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo ñuy suivre daal di jàll ak ñun direct nag ci thème bi nga xamee ne tànn nañ ko tey ngir fas yéene koo fàttalante. docteur bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. kon ñu ngi leen di nuyu suñu Aliou ak suñu Cheikh ñu bokkal jotaay bi di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu waxtaan wi ci jotaay bi nga xam ne moom lañ seq ak yéen ci ñu jëmale ko ci al fatwa wa xuturatuha. seetlu nañ ci penc mi ne bari na lool ñuy ubbee ci diine ne diine moom daanaka ku jug wax ci ku jug rek ñu jox la ci micro nga wax di tontu ay laaj di feleñ fàcc ay masala. loolu nag daanaka ci diine rek lañ ko seetlu ne ci la ko nit ñi sañe ni ñu sañee ci diine nit ñi amee fit wax ci doo ko gis ci yeneeni domaine wala bariwu ci lool. domaine bu nekk ña nga xam ne ñoo cay yëngu ñoo ko jàng ñoo ca spécialisé wu def ci ay ati at di ci gëstu dañ koy aar dañ koy ñàkk ba nga xam ne bu keneen jógee feneen di ci wax naka sudul noonu jaral na leen sax ñu porté ko plainte daal ne diwkat bi ngi def loo xam ne naka sudul noonu la ci xam-xam sàngam mi ngi cee jalgati mi ngi cee wax naka sudul noonu. médecins yi dañ koy def da ngay gis pharmaciens yi dañ koy def ñu gisee koo xam ne mi ngi joxe ay garab yoo xam ne
ay fraude la yoo xam ne jaarul yoon. kon ñenn ñu nekk ña ngay aar ña ngay ñàkk la nga xam ne moom lañ jàng ngir kenn bañ cee dugg koo xam ne xañ na da cee jalgati wala da cee wax naka sudul noonu ndax xam guñu xam yàq gi muy yàq loolu. yooyee nag ñuy sàmm la nga xam ne moom la ñuy dawal nit ñi lor gi ñuy dawal nit ñi loruk àdduna dong la. loruk àdduna la dañuy bañ kii médecin lu lor nit ñi ci seen yaram ba yokk leen jàngoro wala mu faat seen bakkan. waaye ki nga xam ne nag moom mooy wax ci diine ca xamu ko kooku lor gi muy lor xeet wi moo gën a rëy fuuf la nga xam ne c'est ni kay médecin lu noonu lay loree xeet wi. kii wax ci diine ca xamu ko kooku day lor day yàq diine nit ñi day yàq diine nit ñi. ay nit di déglu ay waxam di ko jëfe ca amaana ka koy jëfe wala ka déglu waxam mën na koo bañ a gisati di jëfe loolu ba diirub dundam ca fekk dara wéru ci ca fekk demewut noonu mu sànq diine nit ñi réeral nit ñi. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ borom subhanahu wa taala du téye xam-xam du jekki-jekki rek rocc xam-xam ci dënnu nit ñi ba kenn du xamati dara déedéet. waaye nan lay def mooy day foofu rey boroom xam-xam yi maanaam boroom xam-xam yi dañuy faatu nank ba ab boroom xam-xam dootu fi deseti wala ñu néew lool. nit ñi nag dal di jël ay nit yoo xam ne ñu réer lañ di leen laaj ci diine ji ñu leen di ubbee ci diine ca teguñ ko ci xam-xam su ko defee ñoom ñu sànku ba noppi sànki. loolu day mel ne gis nañ ko ci jotaay bi gis nañ ko ci penc mi ñoo xam ne dañuy samp seen bopp di tontu ay laaj ci diine. yenn saa yi gis ci sax xale yu ndaw yoo xam ne sax maanaam lañ war a jàng ci xam-xam la ca gën a néew sax daanaka amuñu ko base xam-xam amuñu ko. waaye loolu teewul dañuy nekk di tontu ay laaj di wax képp ko am laaj na ñëw ko am laaj na bind maanaam nekk ci à l'aise goo xam ne jéggi na dayoo ci tontu ay laaj. nga xam ne yow booy dégg ni ñu tontoo laaj sax da ngay yéemu ci yàlla ne nit naka la ñamee lu mel nii naka lay amee fitu def lu mel nii. mbokk yi wax ci diine dafa nekk loo xam ne lu danger la lu doy waar ndax da ngay waxal yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa mel ne ci làmmiñu yàlla ngay waxee dafa mel da ngay signé ci turu suñ borom subhanahu wa taala. moo tax ñu tuddee leen ñi fatwa ñu tuddee leen al muwaqi'una an rabbil alamin. suñ borom subhanahu wa taala bi muy lim bàkkaar yu mag ya ne qul innama harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bi ghayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. bàkkaar yu mag yi suñ borom nee na xaraamal naa ci yéen ñaawteefi ak jalgati ak bokkaale yàlla waaye nag ak waxal yàlla loo xam ne xamoo leen ko ca mooy di fatwaati loo xam ne leeru la di ubbee ci masala loo xam ne amoo ci xam-xam gëstu woo ko xamoo ca dara ñu laaj la dara rek nga daane loolu dagan na wala loolu xaraam la loola mën naa nekk ci loo xam ne bu la waxoon foo ko teg lan moo ci sa preuve lan moo ci sa delluwaay doo ko am. suñ borom nee na loolu bàkkaar bu mag la wa an taqulu ala allahi ma la ta'lam. suñ borom waxaat ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam li taftaru ala allahi alkadib inna alladina yaftaruna ala allahi alkadiba la yuflixuun. bu leen nekk di wax ci seen làmmiñ rek loo xam ne leeru leen loo xam ne naka sudul noonu la di wax naan lii dagan na lii xaraam na ci loo xam ne lépp ay nar la ak ay duural suñ borom subhanahu wa taala. suñ borom nee na ñi nga xam ne dañuy duural yàlla ñooñu duñu texe mukk maanaam même bu fekkente ne maam la nga wax noonu la sax waaye ba nga koy wax yow tegoo ko fenn da nga koo tandaatu rek far mu nekk noonu loolu dañuy jàppee ne da ngaa duural suñ borom subhanahu wa taala. léegi bàkkaar nga cay am même bu fekkee la nga wax noonu la demee waaye ba nga koy wax yow tegoo ko fenn xamoo woon ne noonu la demee da ngaa wax noonu rek far mu tombe même loolu sax bàkkaar nga ci am. kon nit ki lu muy wax ci diine dafa nekk waaw dafa war a nekk. yow al imam Malik
daf doon wax ne moom lu jiitu muy fatwa lu jiitu muy toog di fatwa dafa laaj ay masaayix ay kilifa boroomi xam-xam ndax ne leen ndax man mën naa fatwa mën naa ubbee ci diini nee na ñoom ñëpp ñu ne ko waaw mën ngaa fatwa mu soog a nangu ndax ci ñun ñuy fatwa léegi am na ñuy def noonu déedéet kenn xalaatu ko ñu ci bari ci ñun dañuy jekki-jekki rek taal ay live wala nekk suñuy plateforme di wax ne ku am ay laaj na ko yónnee nit ñi yónnee seeni laaj ngay tontu bu defee nga wut kenn ku nekk sa wet mu ku lay liiral laaj mu naan la kii dee laaj nangam yow ngay tontu doo ci am ci xel mu dal mu sëkk. xoolal ñooñu boo jëlee ci saxaaba yi Abdurahmaan ibn Abi Layla day wax ne fekkee naa ci Madina ay nit ñoo xam ne ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne mat nañ téeméer ak ñaar fukki ci saxaaba yoo xam ne kenn ci ñoom buñ ko laajee masala da koy buux keneen da koy buux moroomam du ci bëgg a tontu day bëgg moroomam féetewoo tontu li moom mu mucc moom ndax day xam ne responsabilité la kuñ laaj masala rek mu daan ne laajal diw buñ laajee diw mu daan ne laajal diw yenn saa yi dañuy noonu lañ koy def ba mu delluwaat ci ki nga xam ne moom lañ njëkk a laaj masala bi kenn ku nekk di ko buux sa borom te ñooñu ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ragal guñu ragal fatwa ak xam guñu xam responsabilité bi ci nekk di wax ci diine naan lii dagan na li xaraam la moo tax loolu daan am kon noonu lañ meloon ci fatwa kenn ci taabi'un yi day wax ne am na ci masala yoo xam ne buñ ko laajoon Omar ibn al-Khattab nga xam ne xam-xamam fi mu toll buñ ko daan laaj ay masala day woowaa Badar ñi bokkoon ci xare Badar lay dajale laaj leen seen xalaat ci masala bi nee na masala yooyu am na ci ñoo xam ne buñ leen ko laajoon fii ñoom ñu tontu ci ñoom kese daaj ci tontu duñ ci am benn problème ci xeetu masala yooyu suñ ko masaan laaj Umar ibn al-Khattab balaa mu ciy tontu di ci wax xalaatam day dajale waa Badar laaj leen kenn ku nekk mu laaj la lan moo ci sa xalaat ci masala bi kon ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu ragaloon fatwa la. Abdullah ibn Umar daf daan wax naan ndax da ngeen a yaakaar ne li ngeen ñi laaj ci masala kenn duñu ko laaj ëllëg yawmal qiyaama ndax da ngeen a defee ne da ngeen di ñëw rek laaj ay laaj dem seen yoon ñun bu ëllëgee duñ ci am benn responsabilité déedéet dañ ci am responsabilité. moo tax Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas dañ daan wax naan képp kuy fatwa ci lépp kooku wéroo kooku ab dof nga leen koo xam ne luñ ko laaj mu tontu neen kooku ab dof nga. moo tax dañ daan bari lu ñuy wax laa adri xawma ñu laaj nit mu ne xawma. Ali ibn Abi Talib mas nañ kaa laaj masala mu daane xawma daal di wax ne loolu day ak a sedd ci xol laaj nañ ma masala ma daal ne xawma loolu lu sedd xol la lu féex ci xol la waa bardaha alal kabit loolu day sedd na xol kon xoolal kooku moom laaj giñ ko laaj masala mu daal ne xawma loolu dafa sedd xolam ndax wax gi ma xawma dégager responsabilité wax li nga xam ne mooy li am waaye fi mu toll nii kan la ñuy laaj masala mu daal ne xawma ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jug di nekk ci réseau yi di fatwa ci diine di ubbi ci diine ñi tax ñuy wax nag mooy ñi amul xam-xam ñi nga xam ne seen njàngum soriwul dañoo mel ni man waaye ñeme fatwa ñeme goo xam ne da ngay gis kii wax sax ni muy waxee da ngay xam ne kii li muy wax xamu ko ndax danaa ne yaakaar naa wala dégg naa wala loolu nangam du indi benn aaya du indi benn xadis du indi benn wax borom xam-xam yaa ngi sànq ay nit yaa ngi réeral ay nit ci loo xam ne lépp ci sa responsabilité lay gàll. Rabia dañ ko fekkoon muy jooy Rabia ci kilifa yi la ñu nekkoon Madina bokkoon ci sëriñ yi al imam Malik mu daal ne déedéet waaye day mbir mu màgg moo feeñ ci jullit ñi mbir mu màgg dañoo laaj koo xam ne xamut dañoo laaj ñoo xam ne amuñu xam-xam daan ne am na ñuy fatwa fii ci dëkk bi te loolu ma ngi koy wax ci jamonoom ci deuxième siècle
wala ci 3e siècle man nga wax sax ci 2e siècle ndax moom sëriñu al-Imam Malik la siècle yi nga xam ne bokk na ci siècle yi gën mu daan ne am na ñuy fatwa fii ñoo xam ne ñoo gën a yey kaso ci sàcckat yi maanaam sàcckat yi ñuy tëj kaso am na ci ñenn ñi fi nekk di fatwa di ubbi ci diine ñooñu ñoo gën a yooyoo dugg kaso ñooñu. bu fekkee Rabia mooy wax loolu ci jamonoom boroom xam-xam bu naan Ibnu Salah dundoon ci 7e siècle daal di wax ne daal ne Rabia su fekkoon suñ jamono lan lay wax ñoom 7e siècle léegi ñun lan la ñuy wax kon bu Ibnu Salah fekkee woon suñ siècle yii lan lay wax kon lan lay wax xale bu ndaw taal live am wala boog am plateforme am boo xam chaîne YouTube la am wala lu mu mën a doon di wax rek di fatwa di ubbee ci diine nit ñi bind seeni question ku am question na ko bind ci commentaire yi ku am question ne def nangam maanaam question yoo xam ne amul buntu maanaam amul yemukaay ku am question rek lu mu mën a doon. bu fekkoon sax nit ki dafa waxtaan ci benn thème ba pare daan ne ci biir thème bi li ma doon wax koo xam ne leerul lu wax ji leerul loolu leerul ci moom wala am na lu ma doon wax leerul ci moom na ko laaj loolu sax ñu wax ne loolu maîtriser na ko waaye day gis koo xam ne day toog daan ne ku am question boyal ko du mbirum po du mbirum caaxaan mbirum raglu la mbirum tiitlu la lépp loo xam ne yaa ngi ko tontu doomu aadama yaa ngi ko tontu nit boo liggéey daan la laaj la foo ko tegoon. moo tax di baril looy wax xawma dafa am solo al-Imam Malik daana ko baril ku siiwoon la ci loolu nit ñëw na jóge fu sori foo xam ne tukki bam tukki mat na juróom-benn weer ngir mu yegg si Madina jël na ci moom juróom-benn weer ngir rek dajeek Imam Malik laaj ko ay masala waa dëkkam jox ko ay masala ne ko boo demee laaj ko al-Imam Malik mu ñëw laaj Imam Malik al-Imam Malik ne ko loolu day laa uxsinu xaw ma ko jàppaniwut sama xam-xam yeggu fa moom loolu metti ci moom lool ndax moom dafa jàppoon ne Malik moom lépp la xam mu daan ne ko man maa ngi jóge fu sori nit ñi jox ma seeni masala lan laa leen di wax bu ma delloo lan laay wax ba dëkk ba mu ne ko boo delloo nee leen Malik nee na xamu ko loolu simple na boo demee ni leen laaj naa Malik nee na xamut loolu dong nga leen di wax kon loolu faw boroom xam-xam bi ñeme ko wala kii fatwa kii toog di fatwa ci diine ci faw mu ñeme wax ne xawma moo tax boroom xam-xam bi di wax ne boroom xam-xam bu moyee xawma rek bu bàyyee wax xawma yàqu na ay mbiram yàqu na kooku jam nañ ko su bàyyee wax xawma rek jam nañ ko faaw day war a tàmmal làmmiñam xawma allahu aalam wala laa adri loolu du gàcc kenn waru ci am gàcc kenn waru ci rus ndax diine ji yëpp peegoo ko bu fekkee am na ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne am na ci diine yoo xam ne xamuñu ko Umar ibn al-Khattab am na masala yoo xam ne xamu ko woon ci jamonoy taawun am mbas ba mu amee mbas am ab feebar épidémie nit ñi di ci werante lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Umar ibn al-Khattab xamul wala la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale dafa laaj saxaaba yi ne kan moo ci xam ci lii loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ci xam lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lu mel nii ci la ko Abdurrahman ibn Awf daal koy tontu ne ko dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mas fu mu am bu fa kenn dem ci dëkk boobu waaye ña nekk ci dëkk boobu ci kenn génn wax ko xadis boobu te boobu xamu ko woon lu jiitu naka noonu Abu Musa al-Ash'ari ba mu ñëwee di fëgg këram Umar ibn al-Khattab tijjulu ko mu fëgg ñetti yoon Umar ibn al-Khattab tijjulu ko Abu Musa al-Ash'ari daal di dem Umar ibn al-Khattab woolu ko ne ko lu tax nga dem mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fëgg ñetti yoon la yëglu ñetti yoon boo yëgloo ñetti yoon kenn tijjulu la dangaa war a dem mu ne ko loolu danga ma indil seede kan moo la wax danga ma indil seede kan moo fekkee loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax yow ak kan yéen a ko fekkee nga xam ne moom xamul woon ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ba muy sàkku ci Abu Musa ne ko indil ma seede Abu Musa al-Ash'ari dem ci mbooloom Lansaar yi wax leen ko ñoom ñu ne ko ñun ñëpp dégg nañ loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam
ba Abu Saïd al-Khudri dem ànd ak moom daa koy seedal ne ko loolu kat dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. kon diine ji kenn peegu ko kenn peegul lépp da ngay am loo xam am loo xam ne doo ko xam. kon fatwa di wax ci diine ci gàttal fi may daanele mooy du force nga def ko yow. rawatina nga nekk ci dëkk boo xam ne boroom xam-xam yi bari nañ ñi fatwa bari nañ bàyyi leen ko nga noppaloo yow nga muccal sa bopp moo gën ngay engagé ak di jël ay responsabilités yoo xam ne di waxal nit ñi ci seen diina loo xam ne yow luñ ca jëfee yow da nga cee am responsabilité bu fekkee tegoo ko woon ci xam-xam bu leer. bàyyil nit ñi bàyyil boroom xam-xam yi ñu doy la ci buntu boobu ñu féete la ci buntu boobu ci buntu fatwa loolu saxaaba yi dañ ko daan def. kenn ku nekk dafa tax day xam ku ko gën a xam nga ne lii maîtriser woo ko am na ku la ko gën a maîtriser nga ne dem leen ci kooku. Shurayh ibn Hani nee na ñëw na ci Aïcha di ko laaj masala ci masu alal xufrayn ni ñuy masaawee ay sang mooy ay dàlli bot booy jàpp noo koy masaawee. Aïcha dana ko demal ci Ali ibn Abi Talib nga laaj ko ndax moom danaan tukkee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tukki moom xañ na moom Aïcha li mu daan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tukki bariwul moo tax mu xam ne Ali moo ko gën a xam loolu mu ne demal ci Ali nga laaj ko. nekkul foofu naan ko waa baax na demal ma gëstu ci daal di bàyyi ba kooku mu dem ci Ali laaj ko daal di woowaat waa ji daa koy tontu déedéet da koo wax directement rek demal ci Ali nga laaj ko. waaye fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne dañoo xës def seen bopp ay muftu ay fatwaakat ay ubbeekat ci diine ba buñ leen laajee dara même buñ ko xamul sax da ngay gis ñuy yónnee keneen audio di ko laaj bu leen kooku tontoo ñu jël tontu bi daal koy yeggale waa ji duñ jël audio bi directement sax yóbbu ko ne lii la ci boroom xam-xam yi wax déedéet waaye ñoom dañuy déglu audio ba mokkal ko ba xam la mu wax daal di tontu waa ji mel na ñoom ñoo ko tontu ci seen xam-xam loolu lan moo ko fi jar. mel ne fatwa force la mel ne yow boo xamut rek day mel ne dafa am lu manqué ci yow faaw rek li la laaj da nga koo war a xam ak noo mën a def rek da nga ko lijjanti ngir jox ko tontu bu daan ne diw tontu na loolu nekkut loo xam ne doxinu nit ñu salafu saalih la doxinu nit ñu baax ñi la waaye ñoom dañ daan daw buntu boobu dañ ko daan ragal. kon xañ na li ñu wax ci loolu doy na ñu xam danger bi nekk ci fatwa danger bi nekk ci ubbee ci diine rawatina jamono ji nga xam ne wax yomb na wax dafa yomb wax léegi dafa yomb sa kàddu dem fu sori dafa yomb da ngay toog ci sab saal wala ci sa biir néeg di wax sa kàddu di dem fépp ci àdduna bi ñëpp di la déglu kon war ngaa xam bu baax a baax li nga xam ne moom ngay wax mu ngi génne sa làmmiñ war nga koo natt seetlu ko seggaat ko ba mu nekk loo xam ne lu wóor la nga soog koo wax yàlla ñu yàlla defal dégg topp sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. aywa macha allah docteur ci leeral yu am solo yi nga xam ne def nga ko mu jëm ci danger bi nga xamee ne di jéem a ubbee ci diine te la ngay ubbee moo ci benn xam-xam danger bi nga xamee ne am na ko ak tamit leeralaale tamit taxawaay yi nga xamee ne saxaaba yi daan nañ ko taxawee lu jëm ci côté boobu suñ leen masaana laaj ab masala boo xam ne xamuñu ko ban taxawaay lañ ci daan am ne dañ daan yabal ñu leen di laaj ñu dem ci ña leen ëpp xam-xam laaj leen ko waaye duñ fa nekk di jéem a manaatu wala di jéem a jéem bay tontu loo xam ne lu dëppoowut ak jàngale yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. nekk doon tamit taxawaayu borom xam-xam yi ku mel ni imaam Malik ak ñi mel ne moom seen taxawaay ci suñ leen masala laaj ab masala suñ ko xamut dañ naan xamuñu wala ñuy yable ci yeneen i borom xam-xam ngir ñu laaj leen. mu wuute loolu ak suñu jamono ji nag comme ni nga ko waxee ñu ci bari ci jamono ji moom ku leen laaj dañuy yàkkamti lool ñu laaj leen ab laaj ñu man cee gaaw ibbee rawatina ci réseaux sociaux yi ngir ñu mën a jàpp ne ñi ay borom xam-xam lañ wala yu demee noonu. kon xam naa dañuy jël kàddu yi rek daal di jox Cheikh su ko defee moom itam su amee yenn njance yum ci dolli moo xam ay kàddu yi ndénkaan lay doon ci moytandiku bu baax li nga xam ne moom la docteur doon wax
su ko defee xëy na ñu mën a yëkkatee foofu jotaay bi incha allah kon Cheikh bismillah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi jàllale nuyoo boobu ci mboolem kuy dégg kàddu gi waaye di ci jiital ñi bokkal jotaay bi sëñ docteur ak sëñ Ali di rafetlu bu baax li fi jib ci ay kàddu am na solo lool. tomb bi nga xam ne moom lañ tànnoon ngir xëy na indi ci ay leeral yu gàtt muy al fatwa wa xuturatuha, ubbee ci diine ak danger bi ci nekk, gravité gim garaaw. loolu li tax ñu tànn ko xëy na daa nekk zaahira, maanaam lu feeñ loo xam ne ci jamono yi ñu ne am na num tasaaroowee ci anam boo xam ne jar na fàttaliwaat mbokk yi bu baax a baax, ñu bàyyiwaat ci xel, delluwaat ci ginnaaw ci soobu wi nga xam ne soobu nañ ko ci te fekk warta demee noonu. xam tamit na ci salafu saalix daan demee, ndax diine moom da ngay xool ñi la ci jiitu mag ñu baax ñi saxaaba yeeg taabiyoon yi, mbir mu nekk nañ ci daan demee yi nga demee ci noonu roy leen ci. moo tax bu ak darape amee ak jéggi dayoo ak tarxiis ci yenn bunt yi, te léegi bunt yu baree bari ci bunt yi diine yi ñu bari tarxiis nañ ci, day jaadu lool ci borom xam-xam yi ak donge yi ñu delloosiwaat thème yu mel noonu di ci fàttalante. kon loolu doo nga waral ñu tànn thème boobu doon loo xam ne xëy na ñun ci suñu bopp danañ ci jëriñu, waaye tamit koo xam ne kàddu gi si ne ci yow dañ ci jëriñu. daanaka sëñ docteur li ëpp solo ci wax ji leeral na ko ci jëm ci fatwa, ndax daa am ay teggin. ubbee ci diine daa am ay teggin, adabul fatwa daa am ay teggin yu baree bari, waaye ñun xëy na bunt bi ñu ci gën a yitteel te sëñ docteur gënoon ci insister mooy bañ a am fit lool ci ñeme lool fatwa, ubbee ci diine bañ koo ñeme lool. ñaareel ba tamit boo demee bañ gaaral la ko, bañ demee bañ laaj la boo xamut nga nangoo wax xawma, loolu mooy li ñu gën a yitteel ci wax ji. ndax buñ xoolee liñ gis ci jamono ji tey, surtout TikTok bi ak internet bi groupe WhatsApp yi, waxuma sax borom xam-xam waaye ab donga boo xam ne sëñ bi feragul ijji, maanaam asaasiyaat yi xamu ko, fan yi nga xam ne ay usul la, ay cosaan la, xamu ko, daal di am fit lool, am fit ñeme ko. da ngay gis ngay ñeme ubbee ci diine, ñeme ko, am fit bi. ni ko suñu docteur doon waxee, nga xam ne mooy woote ci boppam naan bind leen laaj yi, ko am laaj na ko bind, sama compte TikTok mi ngi noonu, loo ma ci laaj dinaa la tontu. suñ loolu mag ñu baax ñi daawuñu doxalee noonu. maanaam affaire bi waru koo ñeme, da nga ko war a ragal ci tàmbalima bi. fatwa da nga ko war a ragal, même borom xam-xam sax da ko war a ragal, waxuma la ak ab donga. waaw tal kuñ laaj ndax xam nga ñeme nga fatwa, da ngaa war a ko déedéet, ñemewuma ko dama ko war a ragal. léegi nag noonu nga war a doxalee bu fekkee jëmmi fatwa gi ak tontu laaj gi ñëwagut, waaw da nga ko war a ragal ci boppam. bu demee ba ñëw nag nga xam ne xëy na tombee naag ñu laaj la ci ay masala, boobaa tamit am na war a doxalee. mooy masala bi boo ko xamut nga ne xawma, loolu dong mooy ni ci war a doxalee. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xanaa moom mu ëpp xam-xam ñëpp, te mooy roykaay bu mag bi, te am na ay taxawaay yoo xam ne bañ ko laajee ay masala lam ci wax mooy xawma, wala boog mu toog di xaar wax yi wam ñëw. Jaabir ibn Abdillah nee na benn bis damaa tawat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seet si ma mook Abu Bakar, booba ba ña ngay dox ba ñuy ñëw. ba ñëwee ñu fekk ma xam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jàpp, daal di sotti ndox mi mu doon jàppee ci kaw Jaabir daal di ximmiliku. Jaabir nee na ba ma ximmiliku ma daal di laaj Yonent bi am masala lu jëm ci wàllu miraas. nee na Yonent bi tontuuma dara, fa ma ajaabani bi shay, tontuuma xatta nazalat ayatul miraas, ba laay yi wax ci miraas wàcc mu rang mooy doonga tontu. gis nga alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne mooy royukaay bu mag bi, moom nga xam ne mooy borom xam-xam bu mag bi, laaj nañ ko masala mu noppi tontuwut, ñemewut a tontu. ndax kat loolu boo ko defee tontu loo xam ne xamoo li ngay wax, mooy wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, yaa ngi waxal yàlla loo xamut, yaa ngi duural yàlla. wa man adlamu mimman iftara ala allahi kadiba, ku gën a rëy tooñ koo xam ne daa duural yàlla aw fen. parce que loolu lu jéggi dayoo la.
ba ko Jibril laajee ba mu ñëwee ci anamu jëmmi nit ne ko axbirni ani saa xibaar ma lu jëm ci bis penc lu ko yonent bi wax mal mas'uulu anhaa bi a'lama mina as-saa'il ki ñuy laaj gën a xam kii laaj yonent bi nekk fa di dugg ci lu mu xamut. bu fekkoon ku dëgër fi la suñu zaar gi dañuy tàmbale waaw saa de lu jëm ci saa nangam ak nangam loo ko laaj am na ñoo xam loo leen laaj ñu wax ñoom loo dugg ñu wax ci loolu dëgër fit googu moo tax yonent bañ ko laajee lu jëm ci bis penc dana xawma mal mas'uulu anhaa bi a'lama mina as-saa'il inna allaha indahu ilmu saa xam-xamu saa yàllaa ko jagoo xamuluma ko. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu ci lu mel noonu te mooy roykaay bu mag bi. boo ñëwee ci saxaaba yi tamit kadalik docteur tudd na ci ay athar yu bari Abdullah ibn Mas'ud doon wax ne ku am xam-xam na ko wax man kaana indahu ilmun falyaqul bihi waaye nag bu amul xam-xam ci mbir bul ci wax neel allahu alam yàlla gën a xam loolu lu noppale la lu simple la loo xam ne aajowul dara waaye bëgg wax ci loo xam ne maîtriser wu ko xamoo ko loolu pour lan la luy jublaay bi foo fekk kuy def lu mel noonu nag ak am fit ci fatwa dëgër fit kooku xoolaatal yéeneem dellul ci yéene ja nga xalaat ci yéeneem kooku dañuy sekk sàkk ci ay yéene moom ku dëgër fit ci fatwa ak wax ci diine ci loo xamul kooku dañuy sekk sàkk ci yéeneem ndax ku am yéene ju sell du mënut a dëgër fit ci fatwa ak ci ubbee ci diine ak wax ci diine mënu cee dëgër fit day moytu lool buy wax dool day fekk loo xam ne lu mënta ñàkk la wala ñu laaj ko loo xam lu mu xam la mu tontu ca yam ca day tontu ngir jëriñ nit ñi waaye tontuwut ngir wane xam-xamam waaw moo tax loolu léeg-léeg day dellu ci yéene yi boo gisee ñu dëgër fit ñëpp ci fatwa boo xoolee seen yéene dara da baaxut ay ko am yéene ju sell yéene ju rafet jëriñ nit ñi tax laa jukk nga xam dayob xam-xam ku ko xam dëgg du ñeme fatwa moo tax ñi ñeme fatwa ñëpp xamuñ dayob xam-xam fi xam-xam toll ak rigueur bi xam-xam xëyba bi xam-xam am gaa yooyu xamuñ ko wala sama zaar yi li ngi mel ne sama zaar gi rek ñoo xam ne dañoo bënnaguñ ci xam-xam mais ku bënn ci xam-xam tuuti liir borom xam-xam yi ak salaf niñ meloon kooku mënoo dëgër fit ci xam-xam mënoo dëgër fit wala xam na asar bu yoo xam ne ñi gën a dëgër fit ci xam-xam ci fatwa gën koo ñeme mooy ñi gën a néew xam-xam foo fekk ku ñeme fatwa rek ko amul xam-xamam néew na waaw foo fekk ku ñeme fatwa ñeme ko lool am ci fit loo ko laaj mu tontu la ne mu dugg ci di wax ci lu mu xamut laaj leen ma tontu leen ñeme ko daal am ci fit kooku mooy aqalluhum ilman moo gën a néew xam-xam ñëpp borom xam-xam yi dëgg duñ ko ñeme xoolal rek réew mi ñu nekk rek ñi fi def ay borom ñi xam andi ay borom xam-xam lañ dëgg ñoo ñemewuñ fatwa waaw rawatina nag koo xam ne man suñ bi koo xam ne dama ko fenn ab tooy lib da nga mel ne man as donga nga daal di tasaddur na jiite nekk ci kanam si loolu daa doy waar xanaa sax buñ la kenn woola laaj la masala wala yu demee noonu nga xam ko tontu ko boo xamu ne ko xamu ko mais bëgg a jiite bëgg a nekk ci kanam foo toll tontu saxaaba yi Abdullah ibn Umar nee nañ mas nañ koo laaj masala moo xam ne xamu ko mu ne xamu ko la a'lamuhu ñoom amuñ woon benn problème saxaaba yi te ñooy borom xam-xam yu mag yi xamuñ laa a'lam loolu daa woyofoo daa takkoon seen làmmiñ laa a'lam xawma amuñ woon benn problème waaye ñun loolu jafe nañu loolu rarement ngay dégg kuñ laaj xamut mu ne xawma faaw dana fa ne di dugg ak yéen waaye xawma laa adri loolu xalaatu ko wax te luy problème bi loolu lan mooy problème bi parce que day jàpp ne bu ko waxee nit ñi dañ na saa waaye nekk kon xamul dara loolu bu lijjanti waxi nit ñi kon mooy yaa ngi sóoraale waxi nit ñi bu doon yàllaa tax ngay wax doo sóoraale waxi nit ñi waaw waaye bu fekkee dafay bañ wax xawma nit ñi daan saa waaye nekk kon xamul dara dañ koo laaj mu ne xawma ali xanaa ñoom imam Malik kon xanaa dañoo xamul dara kon imam Malik ñaata masala lañ ko laaj mu ne xawma Shafi'i Abu Hanifa ñoom ñëpp koo ci jël am na yaataar yu bari yu ci rot yoo xam ne xëy na jotaay bi mayul ñu tudd ko waaye koo ci jël rek da ngay gis ne dañ koy laaj ay masala mu naan xawma am na athar bu ñëw ne sahaaba yi léeg-léeg daan nañ li laaj masala ak salaf taabiyoon yi bu ciy tontu day lox ndax ragal ak tiit lox laa wax loolu kéemaane na day lox ndax ragal ak ñeme wax loo xam ne wax loo xam ne da koy dugal kon lu garaaw la loo xam ne war nañ cee taxawaat defaat ci ndànk wala fatwa nañ ci teyaat defaat ci ndànk rawatina ñun donga yi sama moroom yi ñu lay gën a soññ ñu defaat ndànk ci buntu fatwa ak wax ci diine wax ci loo xamut bañ a bëgg a wax foo toll wax du force kenn force la pour nga wax imam Malik nee nañ mas nañ koo laaj lu mat 48 masala 32 yëpp mu mun la adri xawma ko 32 yi kon lim tontu mooy bëriwul lim ci tontu bëriwul kon lim wax xawma masala yi mu wax xawma ko mu ëpp kooku mooy imam Malik xam nañ ko ci réew mi koo wax mi ne imam Malik borom xam-xam mag la mas nañ ko laaj benn masala mu ne xawma ñu ne ko waa masala mu yomb bi nga ne xamoo ko masalatun xafiifa mu daal di mer daal di xam-xam lu woyof amu ci inna sanulqi alayka qawlan thaqila xanaa déggoo leen wax jooju
yàlla neen dañ la sa wax ju diis gann muy alxuraan xam-xam lu diis gann la masala mu woyof amut léeg-léeg mën nañ laa laaj benn masala moo xam ne nii ki ko laaj daa jàpp ne lu woyof la nga ne ko xaw ma ko mu ne ba sooy lu yóbbu li sooy yow an sa li nga jàngoon ak li nga xamoon loolu ku la ko wax ne ko déedéet laysa fil ilmi shay'un xafiif xam-xam lu woyof amu ci moo tax kon li ci rot ci aathaar yoo xam ne xëy na bu jotaay bi may woon ñu dugg des la ko tudd te docteur tudd na ci lu bëree bëri kenn xamul nu mu toll kon nañ gën a moytuwaat ay dénkaat sa bopp dénk sama moroome ñu tàmm wax laa adri ci buñ la laajee te fekk xamoo boo xamee nag mën ngaa tontu boo xamee te amul ku la gën a xam ko fa nekk mën ngaa tontu buñ la laajee masala moo xam ne xam nga ko te amul ku la gën a xam ku fi nekk tontal boo amee ku la gën a xam nag bàyyee ko mu tontu bul bëgg a wax moo la gën a xam bàyyee ko waaye nag bu fekkee yaa fa nekk te xam nga ko tontu boo xamul neel laa adri wa inna nisfa al ilmi laa adri wal jahlu nisfuhu adunnu fadri loolu ko waykat bi waxee nee na xaaji xam-xam yi mooy wax xawma loolu wax mooy xaaji xam nisful ilmi mooy laa adri waaye neen nag wal jahlu réer xaajam mooy adunn di wax ak yaakaar naa duñu laaj ngeen yaakaar naa nii la demee de su ma jumut yaakaar naa li la suñu borom wax de li la ci loolu suñ bi yaakaar naa boo demee ba koy wax kay noppil xam-xam loo ci wax daa war a wóor leer nañ aaya baa ngi nii wala xadis baa ngi nii wala borom xam-xam fii lañ ko wax lii lañ masala mi nii lii lañ ci tënk mu doon lu leer nañ waaye ay yaakaar naa dee su ko demee boo xamul tamit nga am koo xam ne borom xam-xam boo xam ne mën nga cee dellu nga dem laaj ko wala bu nga delloo ki nga xam ne moo la laaj nga ay xaala ko ci borom xam-xam boobu ne ko xaama jox la numéro docteur sàngam wala sëñ diw sàngam mu leeral la masala mi waaye yow boo xamul nangul rek na xamoo laa adri googu wàññiwul dara ci sa xam-xam taxul ne la nga xamoon mi ngi fi ndax mënoo xam lépp ni ko suñu docteur waxee mënoo xam lépp loolu mënta nekk wa maa utiitum min al ilmi illa qalila xam-xam bi yàlla wàccee ci àdduna lu tuuti la te ci tuuti loolu mënoo xam lépp lu tuuti loolu rek xalil gi fi nekk amul kenn ci àdduna bi ko xam xalil googu ku ci xam lépp xalil gi ci boppam lu tuuti nga ciy xam asim bu dee yow da ngaa bëgg a xam lépp luñ la laaj nga tontu luñ la laaj nga wax ci loolu da lay indi ay jafe-jafe kon sàkkat xam-xam yépp rawatina donge yi ñi nga xam ne soreeguñ bën amaguñ ak bënn ci xam-xam dañ teeyaat ci buntu boobu def ci ndànk bu ñu laajee masala xamoo neel xawma wala loolu wàññiwul dara te loolu nag li ci gën a dimbale mooy nga sellal sa yéene bu baax yàlla dong tax ngay wax bu dee leneen a tax ngay wax nag moom ay problème la indil de waaw am na ñoo xam ne ñi dëgër fit ñëpp ñooñu li ma ko waxee njël bi ku dëgër fit ci fatwaar gi seetal yéene jaa doy waar ku yéeneem baax kooku munta dëgër fit ci fatwaar ak ci wax ci diine moo tax kon xëy na jotaay bi mi ngi bëgg a guddi te daanaka suñ docteur lu ci ëpp solo wax na ko dañ ci doon dolli ay njëriñ si rek yoo xam ne xëy na daanaka sax solo si bëriwul lool waaye daal ndénkaal la lu muy dénk sama bopp maa ngi ciy jiital sama bopp nag ñu def ndànk tey ci dal ci buntu bi tey ci bu baax xam-xam daa rëy xam-xam du lu ndaw mais nii ñu koy fowee nii ci TikTok bii lii luñ gis la zaahira la dañ cee teg suñu bët li ñuy wax nii nekkul lu ñuy fabriqué dañ cee teg bët dañoo gis ci TikTok bii yoo xam ne demewul ay caaxaan la yoo xam ne yu jara wax la yi xew ci live yeeg ay nit ñu dëgër fit koo xam ne sëñ bi dara jeexal xam yu leer sax mënu ko wax ngay gis mu am kontam yor ay abonné yu bari nit ñi di j'aime que partage mu naan aimé leen partage leen su ko defee mu naan ko am laaj na laaj di tal ay live di wax ci diine ci loo xam ne dara jeexal xamu ko ci dëgër fit googu pour lan la loo bëgg luy sa jublaay moo tax ko nañ gën a sellaat yéene yàlla donc tax ñuy wax ku yàlla donc tax ngay wax say wax du bari lu am solo ngay wax yem ca moo tax kon ñu gën a taqawaat loolu baax tàmmal suñuy làmmiñ wax laa adri xawma te buñ ab laaj bu la dikkalut bul dem di ko force yi di wuti naan laaj leen ma bu ñëwagut bul wuti te bu ñëwee boo xamut bul wax boo xamee waxal la nga xam yem ca bu la ku la gën a xam nekkee bàyyi ko mu wax loolu ngay doxee li mooy programme bi kon xam naa ñu taxaw foofu su ko defee li ci des bu dee suñ docteur am na lu mu ciy doole wala suñu àll wala bu fekkee am na ci ay laaj yu am ci suuf ñu bàyyeeku suñ docteur mu tontu ci insha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu Cheikh ci leeral li am solo yooyu nga xam ne def nga ko di wane rek dayo bi nga xamee ne ibbee ci diine ci loo xam ne amoo ci benn xam-xam danger bi nga xamee ne am na ko ak taxawaay yi nga xamee ne ñoom la ci mag ñu baax ña daan taxawee te mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne comme nin ko waxee moom si jëm boppam dañ ko daan laaj
muy noppi ndax ñàkk a xam moom la waykat bi naan wa kam bila adri ajaabal Mustafa xatta atal waxyi wa illa waqafa nga xam ne dañ ko daan laaj muy tontu laa adri ba keroog waxyu bi di taxaw ba keroog waxyu bi di wàcc bu dul loolu du ci wax day noppi rek kon loolu rek ab firnde la ci ne tontu ci loo xam ne amoo ci xam-xam ab danger bu mag a mag la ne ñun ñëpp dañ ko war a moytu rawatina ñun ñi nga xam ne nag suñuy àlliwa demagut fenn xamaguñu dara ba noppi bëgg a sóobu réseau yi fu nekk la waaye di wootee di laajte ngay ibbee ak di tontu te la ngay tontu seetoo ci sa diggante ak sa borom loola lu mat a moytandiku la kon xam naa dañuy bañ a guddal ndax li ci am solo lépp docteur wax na ko Serigne Cheikh tamit toftal ci ay kàddoom yu am solo kon dañuy bàyyi rek bu dee docteur am na kàddu yu mu koy tëjee wala Serigne Cheikh bu dul loolu incha allah ñu mën a yëkkati jalsa bi ba beneen yoon. aywa xanaa delluwaat rek di rafetlu kàddu yi fi jaar kàddu Serigne Cheikh ñëw na ci tomb yi am solo ci gàttal daal li waral jotaay bi mooy ñu gën a bàyyi xel fatwa wax ci diine gravité bi ma am maanaam dañuy wax sax laaj loo xam ñu laaj la ci loo xam ne xamoo ko waroo ci wax waaye même boo xamee sax même boo xamee liñ lay laaj am na ci yooyu waroo koo tontu am na ci loo xam ne danga koy xam ba noppi waroo koo tontu benn war ngaa xamee laaj yi ñu war a tontu ak laaj yi ñu war a tontu kon fatwa nekkut lu yomb loo xam ne mooy nit tey ñëw laaj rek nga daat koy tontu dafa laaj ay yeneeni mbir yoo xam ne kii fatwa war na koo xam benn war naa xam kii laaj kan la lan la jublu ci laaj bi ndax ñii laaj mën nañoo ñëw di laaj dara dëxiñ ci ay piège ak ay galgal yoo xam ne ñoom liñ bëgg mooy nga tontu leen tontu boo xam ne da leen di arrangé su ko defee yow loolu boo ko xamul da nga koy tontu loo xam ne yow ci lim laaj rek ngay sukkandiku moo tax maanaam kii fatwa du caagante ne loolu fatwa du caagante ne poste bu yomb la moo tax loolu poste la bu doon l'islam mooy àtte ñii fatwa état bi moo leen ni tànn comme état bi ni muy falee ay ministre rek ni muy falee ay DG ni muy falee ay juge ci état islamique buur bi wala kii jiite jullit ñi moom mooy tànn ñi fatwa te dëkk sàngam diw moo fay fatwa dëkk sàngam diw moo fay fatwa xam ne kenn du wax ci mbooloo mi di fatwa ca fekk jaarut ci diw moom wala diw moom joxal ndigal loolu lañ koy organiser mais comme suñu dëkk yi nag loolu amu fi képp ku taal live am rek wala ku am chaîne am mën naa fatwa lu ko neex nit ñi jàppee la oustaz maanaam boo xawee mokkal benn ay mokkal ay xadis nit ñi tàmbalee wax di la tàmbalee woowe oustaz nit ñi nag kun tàmbalee woowe oustaz rek moom dañ koy laaj bu ñu amee masala daanaka oustaz amoon naa laaj bu tontoo benn laaj tontu ñaari laaj moom te boppam day mujj gëm ne moom ab oustaz la boo xam ne war naa mën a tontu yi laaj daal di commencé tontu du xool laaj yañ koy laaj yan façon laaj la ak lam cay tontu yooyu yëpp du ko xool yoonam nekku ci ndax am na laaj yoo xam ne masala yoo xam ne kenn du ko wax ci biiru mbooloo ndax mën naa dugal ci boppi ay nit ay lënt yoo xam ne yow sa wax moo tax lënt yooyu dugg seen bopp ndax danga fa souligner ay masala yoo xam ne ak ay mbir yoo xam ne yu xóot la yoo xam ne seen xam-xam yeggagu fa ay jàngikati xam-xam ñoo ko war a gëstu loolu ci biir jàngikati xam-xam yi la war a des masala yu mel noonu yow nag nga sànni ko ci pénc mi ca la ca war ci xam-xam ak ci détail ñiy teewlu ñu bari xamuñu ko ba mën a xam masala moomu dëgg-dëgg ba bañ a jaxase seen bopp su ko defee loola buñ fay jógee dana am lu jaxase seen bopp ci yow yaa ko waral yaa xamut lan nga war a wax ci pénc mi ak lañ nga war a wax ci biiri sàkkikatu xam-xam te loolu Ali ibn Abi Talib doon na wax naan xaddisu naasi ma yaarifuun di leen wax nit ñi di leen jàngal nit ñi loo xam ne lu ñuy xam la lu mën a dugg seen bopp ndax aturiduuna an yukadaba Allah wa rasuluhu ndax da ngeen a bëgg ñu weddi yàlla ak yonenteem jaaree ko ci yéen
nga xam ne kii weddi yàlla ko yonentam ci yow la jaare ba mën a weddi ndax dugal nga ci boppam loo xam ne xamu ko mënu koo firi mënu koo dégg. moo tax kon fatwa dul noo xam ne mbir mu woyof la mbir mu yomb la dafa laaj nga xam ay paramètres yu bari yoo xam ne war nga koo lijjanti. yenn saa yi nit dala la laaj masala nga laajaat ko ay laaj ne ko loolu nangam nu mu demee nangam laajaat ko ay masala laajaat ko ay laaj yu bari doog koo tontu moo tax borom xam-xam yi dëgg bu ñuy tontu dañuy teqale dañ naan su fekkee nangam nii la demee kon nangam waaye su fekkee nangam ak nangam su fekkee loolu dafa am solo ci kiy tontu waaye nangam luy atte bi rek nga daal ne nangam mooy atte bi fekk bàyyiwoo xel yu bari yoo xam ne mën naa gaar ci masala boobu. kon ci gàttal daal mbir mi ni ñu ko waxee nekkut lu woyof loo xam ne kenn ku nekk day ñëw rek wax ci ni mu ko neexee mu nekk loo xam ne lu woyof la déedéet. Alxatib al-Baghdadi day wax ni néewaane koo xam ne xër na ci fatwa di ci njëkkante di ci woote xër ci lool bëgg ñu koy laaj lu dul ne day ñàkk tawfiq lu dul ne suñ borom day rocc ci moom tawfiq ci mbiram day jaxasu. nee na néewaane koo xam ne day xëccu ci fatwa yàkkamti ko lool bëgg nit ñi di ko laaj lu dul ne suñ borom dana rocc ci moom tawfiq. su fekkente ne nit ki nag bëgg ko mi ngi koy sori kamtalaay kàttanam waaye dem na ba sës fi nag ba nga xam ne mënta ñàkk mu tontu yenn laaj yi nga xam ne dañ koy laaj ndax ñu bari danañ bëgg a xam seen diine faaw am ñuy tontu nag faaw am ñuy fatwa mu mënta ñàkk faaw am ñu koy def ndax nit ñi danañ am ay laaj faaw ñuy laaj ay nit ñuy tontu bu demee boo fa demee ba sës nag ngay tontu loo xam ne xam nga ko dimbali ko ci sa borom subhanahu wa taala di waxin woo xam ne wax gu am tawaadu la wax gu am woyof la. yu bari yenn saa yi dañuy fatwa ci diine di wax ju dëgër di wax joo xam ne naan lii kenn mënu koo weddi amul fenn lii saxut ci benn téere li ma wax nii mooy lu wér amul dara lu ko mën a dindi yooyu borom xam-xam du waxee noonu. borom xam-xam day wax joo xam ne wax ju am ko woyof la lii kat moom laa gis ci nangam ginnaaw bu ma xoolee texte yi lii laa jàpp ne mooy lu wér lii laa jàpp ne mooy li nga xamante ni moo gën a jege dëgg yooyu noonu la ñuy waxee. waaye doo wax joo xam ne dañ ci dogu daal ne lii rek mooy dëgg leneen lu keneen wax amut. gis naa koo xam ne fan yële di défier day taxaw di défier naan ñeme naa débat ak képp koo xam ne weddi ne lii ma wax ñeme naa débat ak moom te la muy wax dara tegu ci nag ci xam-xam la muy wax lépp wute nag ay aaya alquran wute nag hadis waaye teewut mu am fitu ne mi ngi ciy défier. te boo xoolee ci commentaire yi yaa ngi gis ay nit naan ko macha allah oustaz mbir mi am na solo subhanallah ma ngay sànq ay nit di dem te xamu ca dara kooku da nga koy xool rek di ko yërëm ne kii mi ngi sànq ay nit te moom ci boppam xam ne jàngut njàngam soriwut ndax wax arab bu leer rek wax bay baat yu jub rek jàng ay normal sax du ko mën. kon loolu musiba la. phénomène la boo xam ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel kenn ku nekk xam fan la war a yem xam palaasam fan la war a yem ñi war a jàngi dem jàngi même ñi nga xam ne sax ñi am nañu tuuti xam-xam ñu bàyyee fatwa ñi nga xam ne ñoo leen gën a xam ndax dëkk bi manqué wut ñuy fatwa laaj bu ñu la laaj nga ne kat nañ laaj diw koo xam ne xam nga ne loolee ñu la laaj moom am na ci xam-xamam màcc na ci lool nga delloo ko. balaa ngaa sànq ay nit di réeral ay nit kon xam naa kon waxtu bi xat na waaye li ñu fi tënk jàpp naa ne mën nañ koo doyloo ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dinañ topp lu gën a rafet ca wax ja allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. kon mbokk alhamdulilahi rabbil alamin egsi nañu ci jeexantalu émission bi nga xam ne moom lañ doon amal doon ko jëmale ci ibbee ci diine ci loo xam ne teguwut ci benn xam-xam danger bi nga xamee ne am na ko te mooy alfatwa wa xuturatuha ñi si doon ànd ak docteur Ahmed Khalil Lo ak Cheikh Serigne Cheikh Lo ñu indi ci ay leeral yu am solo di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te yàlla sàmmal ñu suñuy masaayix te aar leen te itam
gën a yokk xam-xam bi ak wér gi kon mbokk yi xam naa fi leen yëkkatee jotaay bi di leen jox dig daja insha allah ci beneen jotaay ak ci beneen thème wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko